ginaaw PDG Sangalkam TV nak monsieur le maire de la commune de Sangalkam yekitina ay cadeau dal di rafetlu bu baax television bi waye tamit xamal askan bi ne télé bi financer wuko bagn kay taxawal yeguko té alalam sax dugugu ci mais fa waxe fini dara ko mini tew c'est la première fois ñu wax ci bi bagn ñëw sama bureau andi mo invitation xamu fuñ ko sasse xamu fuñ ko may mais dama ko wax rek ma encourager ko mais man du sama borom dama ci sama daa dama ci mbir mi seen bir la ñoom mais nak en tant que maire même bu ñu bokk ni même bu ñu tool ñoko taxawal tay bu ñu tool ñoko taxawal ci suñu loxo tay yalla dafa def ñu ñu ci commune bi nepp lu fi jëf rek ci développement ñu dañ ko encourager on jëw nak ko xamé tan bokk lepp la kon dañ la encourager Sangalkam TV nak taxawal nañ ko mu nek television bu mujjé juddu xew ci jamono té deppok ni aduna bi di doxé liñ ci bëgg mom moy askan bi gis ci bopam bu baaxa baaxa ba ba lepp lu leen umpon ci commune bi ak liko wër département bek Sénégal mu daal di koy léral ba mu lér nañ mu nekkon sen natango Mouskala fi ci Sangalkam TV sen mbekté moy suñu yité